Asalaamaaleykum ku baax maa ngi ziar lu bari salaat bi vero la dafa wax ni il conducente di un veicolo non può pretendere di passare per primo mu ne chauffeur bi dawal ab véhicule waru njëkkante waru jàpp ne toujours moo war a njëkk a dem quando sorge il dubbio che non gli venga concessa la precedenza bu fekkente ni dafa àgg foo xamante ni moom moo fa am precedenza mais mu am xel ñaar ci ni danañ ko jox wala duñ ko jox bu mu xëccoo bu mu njëkkante na bàyyi rek xool ndax dañ ko jox è vero. beneen bi vero la dafa wax ni la responsabilità civile connessa al sinistro stradale responsabilità civile bi nga xam ne mooy am accident ci strada bi grava sul proprietario e sul conducente del veicolo mu ne moom chauffeur bi ak borom véhicule bi ñoom ñooy gàddu responsabilità boobu responsabilità civile è vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ni su strade extraurbane principali il limite massimo di velocità è di 100 km orari per autocaravan di massa complessiva fino a 3,5 tonnellate mu ne limite maximum de vitesse foofu 100 km/h la pour autocaravan bi nga xam ni poids am bu carité pare maanaam day yem rek ci 3 tonnes 500 et falso bu fekkente ni ëpp 3 tonnes 500 kon 110 km/h la comme ni ko fi autovettura yi defee. bi ci toppaat vero la dafa ne la corsia di mezzo corsia bi ci digg bi rappresentata in figura bi nga gis image bi consente al conducente solo di proseguire diritto mu ne benn direction rek la permettre chauffeur mu jël ko mooy mu dem tout droit è vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi ngay gis ni è un segnale di prescrizione mu ne segnal prescrizione la maanaam prescrizione neew naa leen ñett la divieto obbligo ak precedenza kii pericolo la bokk ci kon du segnal di prescrizione mais segnal di pericolo la bi ci toppaat vero la dafa wax ni in presenza del segnale raffigurato boo taxaw gis segnal bi è consentito circolare entro i limiti massimi di velocità vigente per quella strada mu ne may nañ la nga daw ci limite maximum yi nga xamante ni moom lañ la permettre ci strada bi nga nekk maanaam waroo daw lu yées 30 mais boo dawee lu ëpp 30 limite maximum bi nga xam ne moom moo am ci strada boobu waroo ko dépasser par exemple boo nekkoon ci strada extraurbana secondaire yi nga xam ne 90 km/h mooy limite maximum bi bu nee la minimum gën kaa tuuti 30 nga war a daw bu fekkee sa oto daa yeex ba mënta daw 30 waroo fee jaar mais bu mënee daw lu ëpp 30 90 yi bu ko dépasser. beneen bi ci toppaat falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi ngay gis ni presegnala un confine di stato con obbligo di arrestarsi mu ne daf lay wax ni ci kanam am na confine di stato mooy frontière boo xam ne boo fa eggee da nga am obligation taxaw fa et falso kii halte policière la bokkut ak frontière. bi ci toppaat falso la dafa wax ni segnale raffigurato segnal bi ngay gis ni indica l'obbligo di superare l'ostacolo lasciandolo alla propria destra mu ne day wax ni da nga am obligation dépasser obstacle bi boo koy dépasser nga bàyyi ko sa droite è falso kii l'ostacolo yaa ngi koy lasciare alla propria sinistra yow yaa di jaa jëm destra dafa am lu ne sa kanam loo xam ni munoo jaar ci kawam dañ ko war a teggi dañ ko war a romb léegi nag loolee yaa ngi ko war a bàyyi ci càmmoñ yow destra nga jëm moom ostacolo mi ngi dem sinistra moom. bi ci toppaat vero la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi ngay gis nii presegnala un tratto di strada ove occorre procedere con particolare prudenza mu ne dafa la wax ci kanam am na benn tratto di strada maanaam benn diggante bu xam ci strada bi boo fa tolloo da nga war a moytu bu baax a baax particolare prudenza mooy da nga war a moytu bu baax è vero. salaamaaleykum ku baax maa ngi ziar salaat bi falso la dafa wax ni
Il segnale raffigurato, segnale bi ngay gis nii, si riferisce ai soli motocicli di cilindrata superiore ai 125 cm3 mu ne véhicule yi nga xamante ni ñoom seen cylindre ëppal na 125 cm3 ñoom rek lay waxal, ñoom la jublu, ñoom lañu wax ne bu mu fi jaar. Et falso lépp loo xam ne motocycle la tudd rek ak nu mën a mel waru fee jaar. beneen bi ci toppaat falso la dafa wax ni il segnale raffigurato, segnale bi ngay gis nii, vieta la sosta dei veicoli su ambo i lati della carreggiata mu ne dafay tere sosta véhicule yi day tere véhicule yi ñu gaare ci ambo i lati mooy ñaari côté carreggiata bi, destra ak sinistra mooy ambo i lati. È falso kii côté bi ñu ko monté rek fa lay tere ku fa def sosta mais pas ambo i lati. bi ci toppaat vero la dafa wax ni il segnale raffigurato, segnale bi ngay gis ni consente il transito ai motocicli mu ne permettre na motocicli yi ñu jaar fii. È vero pedone yi lañ fi tere ñu jaar. Salaamaaleykum ku baax sa laaj bi vero la dafa wax ni il segnale raffigurato, segnale bi nga gis ni consente di circolare entro i limiti massimi di velocità vigenti per quel tipo di strada, per quella strada mu ne daf lay permettre nga daw ci limite maximum yi nga xamante ni moom lañ permettre ci strada bi, maanaam boo xasee commencé daw bu fekkonte ne da nga nekk ci strada urbana maanaam ci biir dëkk bi nga xam ne limite maximum 50 la loo bëgg a daw ko mais fexal bu daw lu ëpp 50. È vero. bi ci toppaat vero la dafa wax ni quando la carreggiata è occupata da ciclisti o pedoni carreggiata bu fekkente ni ab cicliste da cee nekk wala pedoni kii doxul tànkam non è prudente sorpassarli se non si può rispettare una distanza laterale sufficiente mu ne wóoru nga leen di jëm sorpassare bu fekkente ni mënoo doxal sa diggante ak ñoom distance latérale bu doy. È vero faaw nga bàyyi distance latérale bu doy maa xam ne doo dal seen kaw soo ko mën de sorpasso bi. bi ci toppaat vero la dafa wax ni in presenza del segnale raffigurato boo doxee gis signal bi l'inserimento di una marcia bassa consente di sfruttare adeguatamente l'azione frenante del motore mu ne dugal vitesse bu ndaw dana tax nga mën a jariñoo ci li ñuy wax azione frenante del motore li ñuy wax freno motore nga mën ko utiliser normalement. È vero. Salaamaaleykum ku baax maa ngi ziar lu bari. Salaat bi falso la dafa wax ne per condurre macchine operatrici bala nga mën a dawal macchine operatrici è necessario essere titolare della patente di guida della categoria A mu ne da nga war a am patente A ba pare soo ko mën a dawal. È falso macchine operatrici patente B moo koy dawal bu fekkente ni macchine operatrice eccezionale nag faaw nga am patente C. beneen bi vero la dafa wax ni il segnale raffigurato segnale bi nga gis ni preavvisa uno svincolo autostradale mu ne daf lay wax na ci kanam am na svincolo autostradale bu fa nekk maanaam jaadukaay boo xam ne ci autoroute bi la nekk. È vero. ku baax maa ngi ziar sa laaj bi vero la dafa wax ni il conducente deve fermarsi per concedere la precedenza al pedone sordo cieco che con il bastone bianco rosso attraversa la strada fuori delle strisce pedonali mu ne chauffeur bi bu doxee ba gis pedone boo xam ne dafa tëx gumba mu ne daa war a taxaw may ko mu jéggi tali bi mooy ki nga xam ne dafa yore bastone bianco rosso bi même bu fekkente ni sax jaarewul ci strisce pedonali yi yow pedone bi da nga war a taxaw may ko mu jéggi. È vero. beneen bi vero la dafa wax ni in vicinanza di un attraversamento pedonale boo demee bay jub attraversamento pedonale mooy fi pedone yi jégge tali bi il conducente deve considerare che i bambini potrebbero avanzare sulle strisce mu ne chauffeur bi daa war a bàyyi xel ci ni xale yi bu ñuy jéggi mën nañoo dem ba ci ci strisce yi dem ba ci kanam per poi tornare indietro improvvisamente senza motivo apparente dem ba ci kanam rek jekki-jekki rek dëpp sans ñu am benn motif ñoom xale yi
è vero. Bi ci toppaat falso la dafa wax ne sulle strade extraurbane principali ci strade extraurbane principali i ciclomotori possono transitare mu ne ciclomotori mën nañ faa daw è falso ciclomotori mënut a daw ci strade extraurbane principali dañoo yéex. salaamaaleykum soxna si maa ngi ziar lu bari sa laaj bi falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni precede il segnale dare precedenza mu ne dafay jiitu segnal dare precedenza è falso kii mook dare precedenza bokkuñ fu ñu nekk kon du ko precedere kii precedenza a destra la tudd dare precedenza nag destra a sinistra ngay may precedenza. beneen bi vero la dafa wax ni vicinanza di un attraversamento pedonale il conoscente deve considerare che i bambini potrebbero attraversare sulle strisce per poi tornare indietro improvvisamente senza motivo apparente mu ne chauffeur bi buy jub ab attraversamento pedonale daa war a bàyyi xel ci ni xale yi mën nañoo dem ba ci digg strisce yi daal di dëpp sans motif li bi tontu woon naa ko léegi ni bi ci toppaat vero dafa wax ni il conducente deve fermarsi per concedere la precedenza al pedone sordo cieco yi tamit tontu woon naa ko bi ci topp falso la dafa wax ni in presenza del segnale raffigurato boo taxawee gis signal bi possiamo procedere senza cautela mu ne mën nañu avancer sans ñu moytu dara dato che abbiamo il diritto di precedenza ndax ñun ñoo am precedenza è falso loo am precedenza da nga war a def attention da nga war a am cautela bi ci toppaat vero la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni preannuncia l'incrocio con una strada senza diritto di precedenza mu ne daf lay wax ne yaa ngi bëgg a dajeeg incrocio boo xam ni yaa ngi bëgg a dajeeg strada boo xamante ni amul diritto di precedenza yow yaa ko am mais moom strada bi ngay dajeel oto yi fay jógee dañoo war a taxaw may la è vero. beneen bi falso la dafa wax ni incontrando il segnale raffigurato boo doxee ba dajee signal bii nii occorre fermarsi mu ne da nga war a taxaw dégg nga mu ne da nga war a taxaw et poi arrestarsi nuovamente dopo 320 metri après boo doxaati 320 mètres ci kanam nga taxawaat è falso kii préavis la danaan la 320 mètres ci kanam am na stop bu fa nekk boo fa eggee da nga war a taxaw stop mooy li ngeen di gis ci kaw nii waaw loolu mooy stop moom la lay aviser ne am na ci kanam mais nekkul ni boo gisee tableau bi da nga war a taxaw mais boo doxee 320 mètres ci nga war a taxawee kon falso la. salaamaaleykum soxna si laaj bi falso la dafa wax ni il conducente di un veicolo può fare a meno di usare la massima prudenza mu ne chauffeur bi dawal ab véhicule bu ko neexee mën naa bañ a moytu dara quando si avvicina ad un incrocio in cui ha diritto di precedenza bu fekkee dafa jub ab incrocio boo xam ne moom moo fa am precedenza bu ko neexee bañ a moytu dara è falso loo am precedenza da nga war a def attention. beneen bi ci toppaat falso la dafa wax ni il conducente deve dare segni di impazienza se il veicolo che sta davanti procede troppo lentamente mu ne chauffeur bi bu fekkee véhicule bi ne ci kanamam dafa yéex ni muy doxee dafa war a jox segni di impazienza maanaam won ko ni moom dafa yàkkamti di klaxonné di ko yuuxoo di ko saaga è falso daa war a def ndànk rek. bi ci toppaat vero la dafa wax ne uscendo da un sentiero fangoso o da un cantiere mu ne bu fekkee da nga jóge ci bërëb boo xam ni chantier wala lu mel noonu loo xam ne dafa am ban dafa am poto poto bu fa nekk bisogna assicurarsi che durante la marcia non cada terriccio che possa sponcare la strada mu ne da nga war a xool ba wóor la ni jamono ji nga xam ne yaa ngi dugg ci strada bi pneu yi du tàq ba mën a taqal strada bi ak ay ban ak affaire yooyu è vero.
beneen bi falso la dafa wax ni bisogna usare maggiore prudenza nei confronti dei conducenti di autoveicoli elettrici mu ne boo doxee ba dajeek ñi dawal autoveicoli électrici mooy oto yi nga xam ne courant lañ doxal mu ne ñoom da nga war a gën a moytu di gën a def attention ci ñoom è falso. bi ci toppaat vero la dafa wax ni durante la circolazione jamono ji nga xam ne yaa ngi circuler gli autocarri e i rimorchi autocarri ak remorque con massa massima pieno carico superiore a 3,5 tonnate te seen poids buñ carico pare dana ëppal 3 tonnes 500 devono essere segnalati con strisce posteriori e laterali retroriflettenti mu ne dina war a signaler ci ginnaaw ak ci pegg yi ak ay strisce yoo xam ne dafa nekk lu retroriflettente mooy loo xam ni boo ko tegee lumière bi dina koy delloo è vero. bi ci topp falso la dafa wax ne bisogna lasciare libere le gallerie in caso di formazione di code di veicoli mu ne da nga war a bàyyi gallerie tunnel yi ñu libre bu fekkente ni code di veicoli dafa maanaam strada bi dafa xat è falso bu xate bu waru tax nga bàyyi ko mu libre. salaamaaleykum soxna si maa ngi ziar lu bari waaw sa demande bi sa laaj njëkk bi vero dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni impone di arrestarsi e dare la precedenza prima di impegnare l'incrocio mu ne day wax ne da nga war a taxaw ba pare dare precedenza bala ngaa dugg ci incrocio bi è vero. beneen bi vero la tamit dafa wax ni il servo sterzo li ñuy woowee servo sterzo aiuta a controllare la traiettoria del veicolo mu ne daf lay dimbale nga mën a contrôler trajectoire maanaam yoonu véhicule bi in caso di foratura di un pneumatico bu fekkente ni benn ci pneu dafa bënn è vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ni su una strada innevata ci strada boo xam ne dafa neige l'aderenza del veicolo è minore che su una strada ghiacciata mu ne contact bi problème goudron bi ci foofu fi nga xam dafa neige moo gën a tuuti par rapport ak strada boo xam ne dafa am glace è falso. beneen bi ci toppaat vero dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi ngay gis ni indica la possibilità di parcheggiare l'autovettura e di prendere l'autobus mu ne daf lay wax ne am nga possibilité fii nii nga gaare oto bi jël pullman lii moom lañuy woowee parcheggio scambiatore boo ñëwee fii mën nga fay gaare sa oto dem jël pullman daal di dem. salaamaaleykum sëñ bi maa ngi ziar lu bari sa laaj bi falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi ngay gis nii vieta l'accesso agli aeroporti mu ne dafay tere daf lay tere nga dugg ci aéroport bi è falso. fii tableau boo gisee ci wetu aéroport yi lañ koy def di la xamal ni fi nga nekk avion yi dañ fi xaw a jege suuf nga xam ne bi ñuy wàcc ci aéroport wala ñuy naaw mën nañ laa déranger seen lampe yi wala seen lumière seen bruit yi. beneen bi falso la dafa wax ni segnale raffigurato segnal bi ngay gis ni specifica la pendenza di una salita mu ne daf lay wax salita bi ñaata percentuale la pente bi ñaata pourcent la è falso li du salita mais discesa la daa waroon wax segnale raffigurato specifica la pendenza di una discesa pas salita boobu nga xamee salita ak discesa nag percentuale bi mooy ginnaaw 10 bi li nga xam ne mooy percentuale bi bu dee discesa ci suuf lay nekk bu dee salita day féete kaw. waaw beneen bi vero la dafa wax ni in presenza del segnale raffigurato boo doxee bi signal bi non è consentito impegnare il passaggio a livello se il traffico intenso impedisce di sgomberarlo mu ne waroo dugg ci passage à niveau bi bu fekkente ni trafic dafa xat ba nga xam ne boo ci duggee doo ko jéggi complètement fii train bi war a jaar boo ñëwee taxaw ci digg bi bu train bi ñëwee du baax kon bala ngaa jéggi passaggio a livello bi xoolal ba sa kanam libre bu baax nga jéggi complètement dem ci geneen wàll ko. beneen bi falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni preannuncia una confluenza a sinistra mu ne day wax ni ci kanam a sinistra côté gauche dafa am li ñuy woowee confluenza è falso lii du confluenza mais doppia curva la prima a sinistra. bi ci toppaat falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnal bi nga gis ni invita a diminuire la distanza di sicurezza mu ne daf lay wax ne da nga war a wàññi distance de sécurité bi è falso fii da nga war a aumentare la distanza di sicurezza ndax strada bi dafa ratax kon distance bi da nga ko war a yokk mais waroo ko wàññi. beneen bi falso la dafa wax ni
in presenza del segnale raffigurato boo doxee gis signal bi è possibile attraversare i binari nel caso siano sbarrati da cavalletti a strisce bianche e rosse mu ne mën ngaa jéggi binaar yooyu bu fekkente ni dañ ko baare ak ay cavallette ay poto yoo xam ne bianco e rosso la è falso. Bi ci toppaat vero la dafa wax ne in presenza del segnale raffigurato boo doxee gis signal bi è necessario adeguare la velocità in relazione alle particolari condizioni del fondo stradale mu ne day baax nga yemale ci vitesse par rapport ak condition fondo stradale maanaam strada bi mel è vero strada dafa yàqu kon boo fi ñëwee da nga war a def ndànk. Bi ci toppaat falso la dafa wax ne il segnale raffigurato signal bi ngay gis ni preannuncia la presenza di veicoli a trazione animale mu ne day wax ni fii véhicule bi nga xamante ni animal la leen xëcc comme ay saretu fas ak yooyu ñoo fi nekk è falso. beneen bi falso la dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis ni preannuncia un tratto di strada nel quale aumenta lo spazio di frenatura del veicolo mu ne daf lay wax ni ci kanam am na fa diggante boo xam ci strada bi espace de freinage véhicule bi day yokk day aumentare è falso. salaamaaleykum soxna si maa ngi ziar bu bari sa laaj bi vero la dafa wax ni l'agent avec les bras à angle droit comme dans l'image interdit au véhicule qui arrive derrière lui de continuer tout droit mu ne agent bi nga xam ne dafa def loxo yi angle droit maanaam daa taalal benn bi banque beneen bi dafay tere véhicule yi nga xam ne ñu ngi ko dikkee ginnaaw ñu dem tout droit è vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ni le panneau représenté se trouve à 320 mètres du panneau c'est de le passage mu ne panneau bi nga gis nii diggante mag panneau c'est de le passage 320 mètres moo dox seen diggante è falso li nekk à 320 mètres nekkul c'est de le passage mais stop la stop moom da ngay taxaw soo ko c'est de le passage. beneen bi falso la dafa wax ni si le permis de conduire à la validité périmée mu ne permis bu fekkente ni validité am dafa jeex il est tout de même possible de conduire pour un temps de 3 jours maximum mu ne du tee yow bu la neexee mën ngaa dawal encore ba 3 jours encore ci kanam maximum nag è falso bu jeexee rek waratoo dawal fekk renouveler permis bi. beneen bi vero la dafa wax ne le panneau représenté signale que l'arrêt est interdit avant et après le panneau mu ne panneau bi day wax ni waroo taxaw avant panneau bi ak boo ko weesoo è vero. bi ci toppaat falso la dafa wax ne le panneau représenté impose de s'arrêter avant d'occuper le croisement mu ne panneau bi nga gis ni daf lay imposer nga taxaw bala ngaa dugg ci croisement bi è falso kii imposé wu la nga taxaw bu fekkente ne da ngaa ñëw ci croisement bi fekk véhicule yi ñëw bu boobaa da nga war a taxaw may la ñu dem nga soog a dem mais boo ñëwee seenoo véhicule bi ñëw mën ngaa dem saa nga taxaw. beneen bi falso la dafa wax ni sur les véhicules à moteur à 2 roues ci véhicule yi à moteur ba pare am ñaari roue l'interrupteur d'urgence positionné sur le guidon remplace le dispositif d'allumage à la clé mu ne interrupteur d'urgence mooy bouton bu rouge bi nga xam ni ci guidon bi lañ koy def guidon mooy li ngay téye sa loxo booy dawal mu ne dafay remplacer caabi yi et falso remplacer wu ko moom interrupteur d'urgence la maanaam bu fekkente ne da nga nekk foo xam ne dafa panne nga nekk en danger mënoo bàyyi guidon bi pour téye caabi yi pour fay moteur bi mën ngaa bës bouton boobu mu fay ko mais en cas d'urgence nga ko war a utiliser. beneen bi vero la dafa ne la voie A représentée autorise le conducteur à tourner uniquement à gauche mu ne voie A bi nga gis image bi mu ne dafay autoriser chauffeur bi mu jàdd sa càmmoñam rek boo xoolee flèche bi càmmoñ la jëm gauche lay indiqué kon direction boobu rek la mën a jël. bi ci toppaat vero la dafa wax ni il conducente di
veicolo a due ruote chauffeur bi nga xam ne day dawal véhicule à deux roues può circolare portando con sé un animale domestico mu ne mën naa circuler yóbbaale ab animal domestique se costituito in apposita gabbia bu fekkee animal bi dafa nekk ci kaaf purché non sia sporgente di oltre 50 centimetri bu pare boo ko tegee ci véhicule bi bu mu dépassé lu ëpp 50 centimetri è vero. beneen bi falso la dafa wax ne le panneau représenté impose l'arrêt car la circulation est interdite mu ne panneau bi nga gis ni daf lay imposer nga taxaw la circulation dañ ko fay tere est falso kii interdire wuñ fi circulation mais day imposer l'arrêt boo ñëwee ba egg ci croisement bi da nga war a taxaw mais interdire wuñ fi circulation bi ci toppaat vero la dafa wax ne il faut adapter la vitesse en fonction de l'état d'entretien et de nettoyage de la roue mu ne vitesse bi da nga ko war a adapté ak par rapport ak état bi pneu bi nekk waaw vitesse booy daw bu fekk say pneu baaxut wala say pneu dañoo tàq loolu lépp dañ koy sóoraale ci booy dawal è vero. beneen bi falso la dafa ne le panneau représenté annonce une insertion en autoroute mu ne panneau bi nga gis ni daf lay annoncé benn insertion ci autoroute bi et falso kii du insertion kii croisement la croisement bu la féete càmmoñ boo xam ne yow yaa am priorité ci kawam